gariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal xabul. mu ne gariqtu lab naa fi baxri mahabbati rasul ci géej gaa moom bëgg yonante bi. loolu arab da koy faral di wax jublu ci liñ naan tashbih nuróole, maanaam bëgg yonante bi bu doonoon géej man ne lab naa ci. wa artaji te danaa yaakaar minhu tukkee ci moom arida ak ngërëm la wal xabul ak nangu ga. maa ngi yaakaar ci suñ borom nag ngërëm akuk nangu. dafa am lu ñuy wax ijaabatu ak lu ñuy wax alxabul. ijaabatu mooy suñ borom wuyu la ci lépp. xabul nag mooy nit ñi di ko sàkku si, ndax nit ki mën naa am ijaabatu lépp lu mu ñaan yàlla def ko waaye nit ñi duñ ñëw ci moom. nit ki mën naa am xabul nit ñi di ñëw ci moom te amul ijaabatu. kon sëriñ bi mu ne lab naa ci géeju bëgg yonante bi sallallahu alayhi wasallam te maa ngi yaakaar ci sama borom ngërëm akuk nangu. moom nag ni mu bëggee woon yonante sallallahu alayhi wasallam dafa feeñ ba ci sama waajur nett na ne ma maamam kuñ naan soxna Mbeen Mbàkke te sëñ Tuubaa daa ko woowee astu Mbeen, muy doomi soxna Anta Sali mi bokk ak borom gaawaan ndey ak baay. sëriñ bi fonkoon ko lool. soxna maam Mbeen nee na bis bopp buy metti da koo daaneel mu ñëw sëriñ bi jàmbat ko sëriñ bi defar café nga xam ne mënta xam café gi saf na sukar wala déet. ni mu koy xamee mooy day jël bant daal di koy dugal ci café gi yëkkati ba mu liddeeku mu xam ne saf na sukar. loolu lépp li ko waral mooy bëgg gi mu bëggoon Yonent sallallahu alayhi wasallam. kon bay duy rek da koy wane. nee na bi mu ko defee daal di koy jox mu naan ca saase mu jël kaasu ataay def ko noonu yëkkati bant bi ba mu xam ne liddeeku na mu xam ne saf na sukar mu daal di koy jox mu daal di tane ca saase. mu ne ko nag lii bu ko boolee ci benn jataay café ak ataaya saa bu ko sibbiru soosu daaneelee day géexaat café ga ak ataaya ja sibbiru sa tane. bi mu demee ba jamono yi 1982 sibbiru si daaneel ko mu géex dikkut ci loo xam ne day faatu. kon sëriñ bi ni mu bëggee woon Yonent sallallahu alayhi wasallam wane na ko ci nu ne. mu ne sakirtu min xamri mahabbati nabi fala adalu fi sana bi mutni bi. sakirtu mandina min xamri mahabbati nabi ci sàngara saa moom bëgg yonante bi. bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam bu doonoon sàngara ma ne mandinaa ci. te liñ xam ci sàngara mooy day muurum xel, ndax baat bi rek da koy tegtale mooy xamara yaxmiru dana muur. kon bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam bu doonoon sàngara la ma ne mandinaa ci. looloo tax falaa adalu du ma deñ fi sanaa ci tagg bi mutni bi may aji sa mbërtal mooy jotal ko ba lang ca war a wax lépp nga wax ko. moo tax jamono ju ne maa ngi tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam ca na mu gën a jote duma ca bàyyi dara. billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi. billahi giñ naa ci yàlla ne man sëñ Tuubaa ahbabtu bëgg naa rasulallahi yonent bi yàlla xale yàlla nekk ci moom xayru salawatullahi gën ci xewul yàlla. dafa toroxlu rek te baax waaye jërutul mu koy giñ, waaye ci ay jëfam wane na ko, aw meloom wane na ko, ab liggéeyam wane na ko. koo xam ne sa bakkan jaral na la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, say doom tàqalikoo ak ñoom ak sa njaboot jaral na la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, say taalibe nga bàyyi leen ginnaaw yow dong jaral na la ko. kooku boo ko giñ sax ñu xam ko. mu ne nag giñ naa ne man Serigne Touba bëgg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax gàmm gi kenn ku ne ni ma koy faral di wax rek war na cee yëg màggaayu dikku Yonent sallallahu alayhi wasallam, xam ne kii mooy sangub Serigne Touba bi nga xam ne bu masaa gàmm ci guddi gi moom rek lañ mas a gis gàmm ñëw mu takk ndigg li yenn boole bi di séddale ñi nga xam ne ñoo koy màggal. juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. juttu tabe naa lahoo ñeel ko al yawma bis niki tey bi ruuxi sama ruux wal badan ak sama yaram wa waladi ak samay doom wa walidayya ak sama ñaari waajur fil alan ci lu feeñ. loolu moom wane na ko ak ruum jaral na ko Yonent sallallahu alayhi wasallam. bëgg nañ koo faat ba tàyyi waaye lépp Yonent sallallahu alayhi wasallam moo taxoon. aw yaramam yàgg nañ koo bëgg a teg lor, lépp Yonent sallallahu alayhi wasallam moo taxoon. ay doomam bàyyi na leen wan leen ginnaaw ngir liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam. kon lii bu ko waxee nee na ci lu feeñ la loo xam ne ñëpp danañ ko gis. kon lii lu leer la. kon jox naa ko sama ruu, jox ko sama yaram, jox ko samay doom, jox ko sama ñaari waajur ci lu feeñ lu kenn mënta naa table. zimaamu kulli lanbiya wal awliya bi yeddi ahmada raisi lasfiya. zimaamu kulli lanbiya nosuk yonente yi wal awliya ak wàllu yi yëpp lépp
bi yeddi ahmada mi ngi ci loxo ahmad raisil asfiya kii kilifa ak ñu sell ñi. gileem nos bi boo ko tëyee rek mooy yilif nga ko, boo ko tëyee rek yilif nga ko ci say waaw lay wéy. yonente wàllu yépp ci ab nosam lañ ne, moo leen yilif di seen kilifa, fu mu leen jëmale jëm fa. lu ñu am ci moom lay bàyyi ko, lu leen yàlla jox moom moo koy séddale. mooy lim doon wax ne yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. mu ne nag nosu yonente yépp ak wàllu yi xeej yi suñu borom yi mi ngi ci loxo ak ahmad mi nga xam ne mooy kilifa ñu sell ñi. kon loolu nekkoon ay bayit yoo xam dañ ci doon waajal gàmm ngir nit ñi gën a bëgg yoonu sallallahu alayhi wasallam, gën a xam ki ñu màggal mooy kan, ba guddi gi bu ñëwee ñoom ñëpp yëgandoo màggaayu kii, ñu màggal ko ba bu fajar di bëgg a jot ni ko mag ñi daa defee ñoom ñëpp ñu jóg taxaw ngir màggal ko, xam ne heure bii la yoonu sallallahu alayhi wasallam ñëwoon. comme niñ ko daa waxee rek sëriñ bi guddi gàmm moom daawul nangu daanaka kenn di nelaw, ku masaa di bëgg a nelaw sax day jël kaasu kafe jox la ngir nga bañ a nelaw. li sëñ Saaliw suñu sang bu baax bi daa faral di wax ne guddi gàmm yamale koo guddi ga ko njëkk ak ga ca topp dara jëru ko ci ab jullit. ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor, jërë ngeen jëf.